waltuf bihim wala tuwaqisum bi kadri danbihim fa innahum in ahsawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. noonu lay taxawee lu mu def l'islam lay doon. najaa yàlla Mustafa xeetu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yépp. bëgg mu bëgg yonent bi moo tax lu mu am yonent bi. lu mu am rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko delloo bu mu setee dara. moo tax njabootam gépp mu delloo ko ci Rasulullah. Cheikh Moustapha Rasulullah Cheikh Mamadou Lamine Bara Rasulullah Cheikh Mamadou Fadal Rasulullah. Alaaji Fallu ba Moustapha. Alaaji Fallu moom nga xam ne nee naa. Cheikh Mouhamed Fadal. Alaaji Fallu mi nga xam ne. moo wutu Cheikh Moustapha 45. ba 68. moom Cheikh Moustapha baax na. ci circonstance yu xat. waaye daa am lu mu andi moom. sëñ Moussa Ka dane allah usul fadlul azim ku mu jox ngëneel deefi la yéem fadilu mooy fadlul amim turam ma doy na xarlu bi mooy doomi samsul wa xamar mbàkkeeg bu soobee duñ ko jar moo namp yaari weeni ngor mooy bamba tey ci xarlu bi Cheikh Ibrahima Diop ba mu koy tagg lu mu ko wax jabulul xadimi la si yuddu xabi fadilina maanaa la fadlu ko la unsa wala dakaru sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tusal biha fikaru laqad tanashata min samsin wa min qamarin fa sirta bahran min al anwari tasdaxiru فسرت بحرا من الانوار تزدغر لقد تنشأت من شمس ومن قمر فسرت بحرا من الانوار تزدغر man kaana bil maali waaw est-ce que melokaan woowu ko yàlla jagleel looloo ko mayoon mës ta tas yaakaar du xotti seetir du tas yaakaar moom Serigne Fallou du daw ku ko laaj ku laaj ma jox la nga giijal fallu xanniyu la sëñ Fallu borom yërmande ngoog Abdou Aziz Mbaye moo ko waxoon loolu. ajjuma la teew ajjuma la feeñ daaru salaam la ganee jamono rajab la kastu rajab ñaar fukk ak juróom-ñaar nee na rasulaay dana lay mën a cëpp sëñ daama ko jàngal alxuraan maam Cerno Seex sëñ Maam Moor Jaara borom Saam sëñ Tuubaa ko tër bi yar ko mu jaay njuróor gi sëñ Tuubaa nag jënde ko taalibe sëñ Fallu dane ko li nga ma juru di saa bàyyi maa ko moom maa jël li nga ma juree jaay la bi nga ma joxee njëg gi maa la ko jox addi yaa yu seexu na fi sel murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi'tu bu nuwwati bil irada lakum li kay usqa bi gharqi alam wa ba'da ma sarituha minni fa ni ahdaytuha lakum bi ghayri man moo tax daana wax ne maay Sénégal tey Sëñ Fallou maay Sénégal. sëñ Fallu mooy werte son rouge loolu mooy lan. werte son rouge mooy sëñ Fallu nee na du ma weer kenn du ma sonal kenn du ma rusuloo kenn mooy werte son rouge du ma weer kenn du ma sonal kenn du ma rusuloo kenn maa xajoo seeni bang bang boo ko bëggee ci kaf sax mu wuyu la. Alaaji Fallu boobu xajoo ñëpp ndeysaan engagé jumaa ji yeggale ko ci jamono bu doy waar ak taxaw am relation ñëpp réew mi ñëpp bëgg ko ñëpp fonk moo nekk 45 ba 68 45 la ba toog 68 mu doon xalifa Serigne Touba moom Cheikh Mahamadul Fadal ubbi jumaay 63 na ko ni nga ko bëggee woon ne la ko defale muy jumaay Touba ji na seng doon juróomi soroor mel ni mu mel taxawee ni mu taxawee ñu boole ko liggéey bu mat mu xajoo ñëpp moom Alaaji Fallu benn bind ka da koy tagg ba yàgg mu ne ko yabnul xadimi la si ma xadla saa atuhu aatin yuraajihi illa salla faaxatuhu kenn mës ta wàcc sëpp ëtt yow sëñ Fallu am yitte di ko sàkku te amul la mu bëgg allahu akbar ku ma sa ñëw ci këram sëñ Fallu faj sa yitte xajoo jirim yi daa ma sa am génn kilifa gu sëñ Fallu na ko ganese ma mu ne ko Mbàkke man damay ganuk sën damaa bari taq-taq sëñ Fallu da ko may ëttub géej boo ñëwee lu diis diig lu woyof na tong ci kaw bu dus ñëwee ne ko tonet maa xajoo ñëpp allahu akbar sëñ Fallu mës a jànni kenn mës a toroxal kenn Alaaji Fallu bëgg sëñ Tuubaa nag ba egg ci ne xubbi la dëxëra yuxu ni an xubbi si wa saa xol bi boo ko lambee ni sëñ Tuubaa defoon ci Rasulullaay ba dara néew ca sama xol bi sëñ Tuubaa rekk a ci nekk